ها أنا نصبني الله هنا من نك ما ngi fii yàlla saxal ma kees dëkkal ma fi ليدعو لعباده ngir lan may jànkoonteeg moom di ñaanal jaamam yi fu ñu toll والله ثم والله te waat naa yàlla waat naa ci yàlla waat naa ci yàlla إني لأقوم كل آخر ليلة ni guddi gu ne mujjug guddi ga وأدعو الله للمسلمين جميعا dinaa ci jóg tàllal yàlla loxo ñaanal jullit yëpp من أسود وأصفر وأبيض وأحمر ci ku ñuul ku xees ku xeereer ku xonq bàyyuma kenn لا فرق بينهما عندي ndax awma ci xàjjale ci jullitu yàlla yi ci jaamu yàlla yi كل من يقول لا إله إلا الله képp ku naan laa ilaha illa allah لا بد أن أدعو له الله تبارك وتعالى fokk ma ñaanal ko yàlla mu barkeel mi te kawe وفي الحديث الشريف te Seyduna Muhammad mooy wax ci waxam ju tedd ja waa sama waa ji yow jaaju nga di wallaay waa loo xew le ah xanaa guddi Cheikh Talib bi ah wa xeertu Cheikh naa di ko organiser wallaay wa xeertu wallaay ndeysaan bi am na 7 le 8 le 9 waaw moom mi yokk liggéeyu baayam Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz wa xeertu woon wa xeertu wa jahyahu ahlihi ah xalifatu abaa'il kiraami ndeysaan moom Cheikh na Cheikh Abdoul wa Aziz xeertu wa xeertu zawul fadli moom Cheikh na Cheikh wa Abdoul Aziz xeertu woon huwa al qutb huwa ibnul qutb nibraasu ahlihi moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ndeysaan ndeysaan moo baax moo tabe ca yàlla wallaay moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mooy doomu qutb bu mag bi Cheikh na Cheikh Talib bi moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz cheikhul islam yi mu turam am islam am salaam mu dëkk jàmm gën woote jàmm moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz di gën jàmm ñi nag teg leen ci ihdina siraatal macha allah foofu la Cheikh naa ma woote le 7 le 8 le 9 incha allahu taala mbaa xam nga ni kon dooma fi bàyyi ñoo bokk liggéey bi nan dem darajay mbar ma Serigne Cheikh Abdoul Aziz xalifay maamam Saadu Labe borom Gànnaar dëddu na dunya jublu yàlla yonen ba muñ na toom ya mel ni mooy ayoba yow la nu doyloo yow la nu yaakaar Cheikh al Islam xalifay maamam Saadu Labe borom Gànnaar xala abo Abdoul Aziz am zali mustaxfira min kulli zanbin azale yow la nu doyloo yow la nu yaakaar Cheikh al Islam xalifay maamam Saadu Labe borom Gànnaar wa xeert ndeysaan waaw incha allah moo kenn tardé incha allah مرحبا بكم واهلا وسهلا kon nag dal leen sama wet ak jàmm dal leen sama wet ak jàmm غفر الله